depuis quelques mois kenn toogatul ñëpp sur le terrain la ñu ne je suis sûr que responsable yi ci ëpp yi fi teew ndax démb rek benn waaye daf ñuy laaj naan ñu est-ce que fekk ñuy réunion fii mu ñuy wax est-ce que li ñuy def fii ndax ñi ngi koy def fépp man leen li ma wóor de mooy en tout cas Thiès moment bi ñu toogee fii di réunion ci biir dëkk bi yëpp ci 3 communes yi foo ci dem rek di nga fa fekk benn manifestation boo xam ni ñi ko jiite mooy responsable yi nekk ci fal askan wi li tax nag kenn toogatul mooy dañoo bañ a am gàcce dañoo bañ a ridicule ba pare nag dañoo bëgg a gagner demuñu ci élection yi pour participer dañu ciy dem pour gagner loolu moo ñu tax a jóg dañ ciy dem pour am majorité assemblée nationale dañ ciy dem pour le président Talla Sylla nekk président assemblée nationale pour coppite yi ñu bëgg ci pencum ndaw askan wi coppite yi ñu bëgg ci hémicycle ba ñu am ko pour ñu jaare fa li ñu war a soppi ci Sénégal yëpp ñu soppi ko di wax nag ñi yor kurus ak ñi nga xam ni mën nañu dara yëpp ak ñëpp nañ ci def ñaan pour incha allah li ñu bëgg ñu am ko li ñu bëgg ñu jot ci ndax ndamul Sénégal moom comme ni ko benn waay waxee démb R100 rek mooy toll nañu nag ci suñu waa ji falu ndax démb yéen ñu toog fii ñu bari yéen ak moom a àndoon nekk ci loo xam ni sénégalais yu bari gëmuñu ko woon maanaam waruñoo fal nit muy jëriñoo askan wi tey ji ngeen daan dem di ànd ak moom sénégalais yu bari nekk rek di fal ñoo xam ne bu ñu leen falee ba pare ñu jëriñoo alalu askan wi sàkkal ko pexe waaye jàpp nañ ñi ci sénégalais yooyu ñi ci ëpp tey yeewu nañu bon nag fal le président Talla Sylla jot na comme moom mooy précurseur bonne gouvernance mooy précurseur transparence mooy précurseur sécuriser bien yi nga xam ni population yi ñoo ko moom moo ko commencé woon bu ñu demee nag ba toll ci war a fal koo xam ni askan wi la fiy teewal sénégalais yi lay teewal amuñu keneen ku ñu war a fal ku dul moom ndax ñiy woote jàppale population yi jàppale askan wi teewal leen taxawal leen ku ko ciy woote rek da nga ko cee fekk si waaye moom moo ci jiitu woon ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp donc sëñ bi moo ma sasoon rek ni ma naa jéem a ubbil président bien que je sois un piètre parolier jéem naa ci li ma mën di leen sant bu baax di leen gërëm jërëjëf. mbokk yi asalaamualeykum ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam ci weer wi ñu nekk ci bis bi ñu nekk weer wi ñu ne xam ngeen ko weeru koor la bis bi ñu ne biñ ci xëyee ña nga demoon Popenguine bokk ci 129e édition wu pèlerinage marial taataan fa ay ñaan nekkandoo fa ak kilifa yu bari waaye bis bi it mooy anniversaire u fal askan wi ndax 5 juin ci daaw ci la ñu lancé woon fal askan wi mu mel ne kon tey la am at waaye bis bi it mooy bis bi nga xam ne dañ ko jagleel environnement nag environnement politique tamit ci la bokk ndax environnement la ndax bu jaarul yoon jubbanti beneen bi du yomb kon bis bi bis bu am solo la jamono bi jamono bu am solo la woote bi nag maa ko woote amul benn protocole bu ci ànd maa wax nit rek ne ko yëg leen ñu def ndogu askan wi
maanaam du xeetu jataay boo xam ne nit mën naa taxaw ne la ci yoon nii lay tàmbalee nii ci topp leneen la cay tege ndax mosul am. kon xeet bu bees la bu ñu ubbi tuddee ko ndogu askan wi. lu jiitu ndogu askan wi nag day faral di am waxtaan ci jamono koor kon aussi waxtaanu koor la comme day am yu ci xaj ak yu ci xajul mu mel ne jataay bi du moomalewuñ ko benn groupe bu ñuy tuddee ay groupe responsable génn ci ñeneen ñoo xam ne dañ leen di tuddee ne duñu responsable jataay la boo xam ne askan wee ko moom dafa tàmbali tey waaye na muy wéyee mi nga aju ci ni ko nit ñi bëgg a defee ndax mën nañu décider ni daanaka day am budul bis bu ne it ñu ni ñaari fan ba ñetti fan yu ne mu am li des ci koor gi mën nañu it trouver beneen forme mooy kenn ku nekk te bokk ci fal askan wi bis bu ne nga seet foo xam ne da nga fa ndogoo ji waxtaane fa lu soxal askan wi loolu yépp kenn ku ci ne ak nu mu ko jekkoo rek mu defe ko noonu te benn dàqu ci sa moroom maanaam ñi bokk fal askan wi bis bu ne bu leen neexee ñu ñëw kër askan wi jéem a xool nu ñuy organiser woo ci seen biir ba ndogu fi balaa loolu nag ñoom mën nañ fee daje waxtaane lu jëmale askan wi kanam comme tamit kenn ku ci nekk individuellement wala collectivement ci kuréel yi am ci koñ yi ñoom itam mën nañoo décider ne bis bi dañ koy jagleel gox sàngam dañuy dem defi fa ndogu man ci sama wàllu bopp bu ma ko suñu borom mayee kàttan bi fekke bi ak tal bi fas naa yéene fii ba muy jeex bis bu ne ma am fu ma dem ndogoo ji fa waaye damay bette incha allah ngir bañ mu doon lu ñuy waaj bi ñuy mujj waxtaane fii wax naa leen ne ñi ngi dund histoire nit nag buy dugg ci histoire du ko xam bëri na ñuy wax ne bu ma fekke woon jamono sàngam daanaa taxawee nii te fekk xëy na yow jamono ja ngay wax su ma ko fekke woon yaa ngi ci ndax am na lu la war na mu amee woon lu waroon ña fekke woon jamono jooja ndax mission bi yàlla jox nit du deñ li mu yéene nit tamit du deñ mooy teral ko rek fexe mu am teraanga bu yaatu wala xadd karam naa bani aadama ci la lépp dugg maanaam ci la sax politique duggee ndax nit ñi suñu nekkee ay millions yéen ñépp xam ngeen ne mënuñu bis bu ne ñuy daje di waxtaane liñ bokk ne leen leer na suñu ko mënoon kon politique xëy na du am ku ñu fal du am waaye ndegam dañoo war a seet ñu ñu jiital ngir ñooña yorandil leen lañu bokk ala kuliyal il faut ñooña ñu am nuñ leen tànnee kon aw tànnin foog mu am ñooñu buñ leen tànnulee mooy doole la ñuy tooge wala juddu la ñuy tooge mais comme nekkuñu ci jamono yu mel noonu nit ñi dañ leen di tànn kon foog ñu waxtaan ci aw tànnin bu xasee am aw tànnin ay nit di wax ne tànn leen ma kon candidature am na nit ki di jéem a dox jëmale ca ñay tànn ngir wax leen walla mu won leen luñ ko tànnee kon campagne dugg na ci jamono boo mas a gis daanaka façon bi am na
jamono bu nekk nag ak la mu dëppool ak nañ koy defee waaye ay nit yu jóg am luñ bokk mënuñu ko yoral seen bopp ñuy wut ñuñ ko dénkandi saa ba saa ngir ñu yoral leen ko ñu seet aw tànnin wu ñu tànnee ñenn ñañ koy dénk ca diir booba loolu yàgg na am kon lii ñuy def du lu bees xëy na ci jamono tey bii lañ koy def xëy na façon bii lañ koy defee waaye du lu bees kon la ñuy waxtaane ci loolu lay tàmbalee maanaam dama bëgg ñu dellu à l'élémentaire ndax nit ñi bu ñu demee ba réer wax yi bëri dafay baax ñu fàttaliwaat mbir yi ci lan la tege pour que ñu comprendre li ñuy def lu mu kon lii ma wax nii ne nit ñi ñoom moom seen yëf di ko dénkaane loolu moom la ñenn ñi di tuddee démocratie représentative yëf yi askan wee ko moom sañ-sañ bi te di ko dénkaane bu ngeen xoolee dafay am li ñuy tuddee exécutif ci suñu réew day am président de la république am gouvernement mu am ca geneen wàll ga pencu ndawu askan wi nit ñi sax dañoo miin lool pencu ndawu réew mi mais du pencu ndawu réew mi pencu ndawu askan wi la mu am ca geneen wàll ga ñoo xam ne ñoo yore wàllu yoon walla ku leen def du ñu fajal seen bopp dañuy dem ci barab boo xam ne moo yore wàllu yoon ñooña lijjanti ko parce que loolu mooy tax société di am dal du ko man sa morom duma kon su ngeen xoolee loolu la ñu tuddee ay pouvoir benn bi nekk exécutif benn bi nekk législatif benn bi nekk judiciaire ñu ŋànk li nga xam ne boo ko ndar keppee lépp mu doon sañ-sañu askan wi yépp lenn lu ci nekk mu am lu mu ca dénkaane bu xasee dénkaane exécutif ñoo xam ne ñooy doxal comme président ak gouvernement mu am lu mu leen dénk juróomi at ci maanaam dafa ne duma xaar nag ba juróomi at yi mat rek ma jéem a saytu seen liggéey ndax xëy na booba dana am lu ca yàqu loo xam ne kenn du ko mën a defaraat kon ca laay wute beneen pàcc boobu ñu tuddee législatif muy pencu ndawu askan wi muy mën a saytu liggéeyu ñi nekk ci pouvoir exécutif te ñooñu ñoo yore tëral ay loi moo xam loi bi cosaanoo ci pouvoir exécutif mu tudde ko projet de loi moo xam loi bi cosaanoo ci député yi ci seen bopp ñu koy tudde kon proposition de loi mais dans tous les cas loi moom assemblée bi moo koy tëral assemblée boobu it mooy saytu liggéeyu gouvernement saa su ne di seet est-ce que lii gouvernement bi di def méngoo na dëppoo na ak li nga xam ne moom la askan wi bëgg mu mel ne teewal askan wi voté ay loi saytu liggéeyu gouvernement mooy liggéeyu assemblée jamono bi ñu toll nag ci boobu la ñu gën a insister puisque ci élection bu ñuy tànnee ay député lañ jëm suñu jëmee ci lu mel noonu nag li ma doon wax léegi ci aw tànnin wi day daldi déterminer trop comportement nit ñi xam ngeen ni depuis 1998
maa ngi am loo xam ne dama koy waxtaane ak waa Sénégal. bu ngeen seetloo jamono yi ñu génn coalition yëpp bëri na coow, parti yëpp bëri na coow, mouvement yëpp bëri na coow. lu waral coow li mooy waroon nañ maa bind binduñu ma, fiñ ma bind neexuma, te loolu lenn rek moo ko waral mooy tànnin wi am ci Sénégal mooy li ñuy tuddee scrutin de liste, maanaam liste yi ñuy def ci Sénégal moo indi coow yooyu. xam nga tey bu doon France doo fa dégg coowu liste parce que ñoom seen élection député amul liste, parce que dafa am li ñuy tuddee ay circonscription électorale, circonscription bu nekk benn lañ fay tànn, donc mu war a doon scrutin uninominal à 2 tours. nga xam ne soo jëlee tey Sénégal comme tey liñ ne dafa war a am 165 députés da nga koy xaaj 165 circonscription bu ko defee benn bu nekk ñu ni kat mooy candidat, bu ko defee ña fay doon candidat kenn kese lañ ciy tànn, amul liste. bu ko defee même nit bu bokkee ci parti politique wala mu bokk ci coalition de parti politique moom dina ko leer ne waa gox ba mu dëkk suñu bëggul ko def député du ko nekk, maanaam amul leaderu parti bi dafa maa faral, amul damaa am position bu baax ci parti bi, maanaam waa parti bi bu ñu décidé tabbale ca gox ba nga dëkk te waa gox ba bëgguñu nga doon seen député doo ko doon. te tey scrutin de liste li muy def mooy Demba Bame su bokkee ci parti wala mouvement wala coalition de parti kay njiit ba bind ko ci position bu jege boo xamante ni ay la yow day jàll ak nu mu mën demee day jàll, mais kooka mën na am ñi ko xam ñépp décider ne du ñu voteel liste boobu ngir bëgguñu moom mu nekk député, waaye place ba mu nekk bu jekk mooy waral dina ko nekk même ñi ko xam ñëpp bu ñu voteelul liste bi. te dañ ne pencu ndawu askan wi waaw kii dañ ko war a yabal ngir mu waxal nit ñi ko xam, suñ ko yabalul ñi ko xamul nan lañ ko mën a wóoloo ba di ko yabal. kon moo lay won ni la système bi baaxul, système bi baaxul ndax finalement ki ñu bind ci place bu baax ba mu falu daa mel ne ki ko bind ci place boobu moo ko tabb, dañ ko nommé kenn éliru ko, parce que am na ci xeetu liste yoo xam ne kuñ ca bind ci benn position tu es élu avant les élections et ce n'est pas normal. ça veut dire que yow peuple bi tegatu la fa ka la bind foofu moo la fa teg, kon boo demee assemblée nationale tendance bi ngay am mooy nekkal fa kooka. je pense que ci sunu histoire am na lu fi xew le 23 juin 2011 keroog askanu Sénégal moo jóg dem présenté wu devant l'Assemblée nationale ab imo pectoré wax député yi neen du ngeen fi voté ndax nekkalu leen ñu fi président ngeen fi nekkal. pourtant loolu 10 ans yu ko jiitu laa ko waxoon moo ma taxoon jógee Assemblée nationale ba may dénoncer la majorité mécanique en 2001 di wax ne majorité bi nekkaluñ fi askan wi président lañ fi nekkal. moment boobu kenn nangu ko dégg waaye bi ñu ci tegee 10 ans askan wi ba ñuy jógal seen bopp di dem buntu assemblée nationale di wax député yi du ngeen fi voté ndax su ngeen voté voté lu leen ñu président ngeen di votel keroog bañ koy def sax fekkuma Sénégal maa ngi woon kër Ousmane Diop mi fekk na ay weer ci lu ko jiitu ma tiit lool ci Sénégal ba jóg di def koor wallu ndax boobu fekk na lu ma man def naa ko ngir Sénégal am jàmm bu dee wax def naa ko, bu dee bind def naa ko, bu dee wax def woy def naa ko
bu dee dem kaso def naa ko, bu dee dóor def nañ ma ko, bu lu ne def naa ko ngir bëgg Sénégal am jàmm ba dem ba gisatuma bunt niñ ko santaane ci alxuraan ne bu fekkee da ngaa bëgg changer dara nga jéem ak sa loxo sottiwul nga wut ku seet ko am martabay wax mu wax ba ñëpp dégg te sottiwul nee na ngeen naqarlu ko seen xol loo cay des mooy ñaan. kooru wàllu boobu moo doon ñaan nga kooru wàllu googu moo doon ñaan nga ba ñu tollee ci ñaan gi Serigne Saliou Bousso mii toog tey jii moom laa ne woon dama bëgg nga nekk porte parole kooru wàllu bi ngir la ma doon ragal ci jamono boobu moo doon ku ko jàppee grève de faim ndax xam nga ab kilifa diine gi mu doon kilifa diine du nangu nekk porte parole grève de faim mais malheureusement yi xew ci suñu jamono yi mu am ku bokkoon ci ñun bokk ci direction bi xam nga rek sama mbokku journaliste ñoom maam seen a nga ne xam nga ñoom xam nañ ni kuréel bu ne am nañ fay waay mu am ci kenn ku bëgg a wane ni il est au cœur des choses yëg na yëpp mu wax leen li nar a xew le lendemain te moom maîtriser wul ay mbiri koor ak yu mel noonu mu waxee leen ko noo xam ne pour moom loolu grève de faim la baat ba jiitu dafa wax yegg tontu yeggu fa wala wax na ko après ba muy arrêté kenn mënatul génne ci bopp nit ñi ne grève de faim la Talla Sylla di def ba waa Thiès gii mu am fi 23 personnes bu na nga retenir chiffre bi du hasard 23 personnes yu dem tëdd sama kër yaay ne dañuy grève de faim fekk arrêté wu ma du ñu arrêté jamono boobu ci néeg bi ma doon defee loolu ginnaaw kaamilu alxuraan ak kurus gi ma yore woon leen rekk fa nekk mooy benn psaume boo xam ne numéro 23 la woon c'était au mois d'avril 2011 jëlalu ma sama bopp psaume bi de benn mag di soxna di chrétienne moo ma ko ñëw ne prière bi dama bëgg mu gunge la tamit ci sa wetu alxuraan l'Éternel est mon berger je ne manquerai de rien yéene boobu la ci amoon ñu taf ko fa mu amit keneen koo xamante ni yàlla dafa dogal mu tudd Talla Sylla nekk ca Kaolack moom itam déclenché grève de faim ma xam ne mbir mi mën na ëpp te mën na jur musiba ndax ñi lañu dégg ci rajo yi lañu jàpp man li ma tax di li may def yàllaa tax ma di ko def ak askan wi ñoom nag man maa tax ñuy def te man leer na ma ni ki tax may def dina ma téyel ba duma loru mais ñoom man mi tax ñuy def mënuma leen a téyel te bëgguma kenn ci ñoom loru ma woote presse bi yépp ñu ñëw ma ne leen arrêté na kooru wàllu bi ci forme bi ngeen ko xamee noonu laa ko waxee d'ailleurs ba dalal xelu ñépp su bëgg ci guddi ma jël avion dem Toulouse ci kër Ousmane Diop mi continuer sama woor mu di ma woorle ak sunu beneen mbokk bu ñuy wax Mame Biram Diouf Mame Biram Fall ñu woor ba defe naa ne bi ñuy wori mooy 23 juin ndax loolu lañ doon ñaan yàlla kon maanaam sunu xeex ngir askanu Sénégal di mën a am ñu koy teewal niñ ko war a teewale maanaam tàmbaliwul tey li tax ma insister raconter lii c'est pour ñu xam ne suñu jógee di wax ci élection député xam nga du pour bëgg poste député ndax yoroon nañ ko nag te tooguñu fa mu mel ne kon tànnin wi dafa am solo scrutin de liste ñun wax nañu ne baaxul mais moo fi ne tey
maanaam loi wu Sénégal code électoral scrutin de liste moo ci nekk boo bëggee bokk ci élection yi da nga defar liste soo defarul liste doo bokk ci élection yi kon danañ ci bokk kon danañ defar liste donte neexunu kon forcément lii gàllankoor lii nekk gàllankoor ci defarum liste danañu dal waaye du teenu def ko ngir bokk ci loolu benn point la danaa ko àggale waaye it mu am beneen point mooy dégg ngeen ñu wax leen ne am na ñeent fukki liste ak juróom-ñeent yu déposé en attendant que direction générale des élections di àggale liggéeyu saytu bi ba ñu bëri ne lii daal ëpp na lii moom naka la nit ñi di nar a tànnee lii est-ce que du jur jafe-jafe mais bu fekkee da nga nekk ci réew muñ ne la am na lu ëpp 300 partis ñeent fukki liste ak juróom bu bariwul ndax mënoon na ko ëpp nag te nit ñi yaakaar ne def cautionnement maanaam di laaj xaalis buy nit ñi di fay mooy wàññi liste erreur la ndax ba ñu laajee 65 millions sax teewul candidat yi bëri te amul sens nag xam lu tax amul sens mooy bu fekkee ne dañoo ne dañ leen laaj xaalis pour nga mën a bokk te laaj ñu la fooy jële xaalis bi amul sens ci réew moo xam ne dañ fi tudd pétrole di fi tudd gaz di fi tudd leneen lu ne ah j'ai toujours dit que wéer élection yi ci mbirum xaalis ça peut favoriser ay dérives mafieuses wala yu ko yées beneen ba ca des mooy le parti politique c'est une association à caractère politique le problème mooy kenn mënu ko supprimer lu dul mu jalgati yoon maanaam charte yi ñu teg ne booy taxawal association à caractère politique bi ñu tuddee parti politique ñu ni lii ak lii dañ ko dàq maanaam boo ko tant que jalgati woo loolu kenn mënu ko tas et tey ji même bu pouvoir décider woon wàññi ay parti politique bu demee ba ci ñay àtte ci yoon dañ koy daaneel ngir lan ngir y a un principe intangible dans notre constitution c'est la liberté d'association kon nuñ koy lijjante maanaam nit ñi bu leen neexoon tey mu am 20 000 partis politiques maanaam yoon maye na loolu te amul maanaam pouvoir exécutif amul sañ-sañu arrêté loolu te en même temps bu loolu amee kenn mënu ko kenn mënut a sotti alors kon nuñ koy lijjante pourtant day depuis 2005 def naa ay propositions pour ñu régler loolu mais comme je vous dis rek d'habitude Sénégal moom tant que amul affaire bi neewul teel ah wala ñu ni waxuñu ay waxu deret ak ay waxu kii bañ ne ëy affaire bi garaaw na mais kenn du déglu li ngay wax dañuy bàyyi ba li raam àgg ca ñag ba rek ñu doog a réagir te wiiri wiiri jaari ndaar yi da ngay njëkke ndaar yi kay doog a di xaar mënoon na noo njëkke ndaar yi parce que waroon na noo xam ne lii fii la jëm mais naka laa waxoon dañ lañ koy lijjantee dama ni bien sûr nous avons constaté la prolifération anarchique des partis politiques mais nous connaissons aussi le principe intangible de la liberté d'association. Maintenant, la participation aux élections qui est source de dépenses publiques peut et doit être conditionnée. mooy lan mooy bu nit naree bokk ci élection day laaj alalu kopparu ñépp di ca dem kon loolu jaadu na ñu teg ko ci yoon nan lañ ko mën a tege ci yoon du laaj leen xaalis puisque gis nañu ne laaj xaalis bi efficaceul bu ñu laajoon 30 ngay xam du tax nit li siy wàññeeku parce que pexe yi nit ñi def ba présenté wu noonu la ñuy def ba présenté wu li ma proposé woon mooy lan mooy dañuy ubbi benn période de 3 mois boo xam ne su dee délimité nañu circonscription yi ba noppi signature d'électeurs yi nga xam dañ koy laaj ku bëgg a nekk candidat indépendant
duñu ko yemale ci candidat indépendant dañ ko yemale ci ñëpp la ñuy yemale. defe naa ne le juriste Mamadou Makhtar Seck xam na ni vraiment y a l'égalité des citoyens c'est le principe d'égalité des citoyens kon tey bu boobaa dañ naan parti politique ak ku dul parti politique da ngay signer da ngay dem ci électeurs yi ñu signer la soo matalee say signature nga dem élection soo matalul say signature doo dem élection. xam nga tey dem nañu bay laaj 0,5% de l'électorat avant dañ doon laaj 10 000 signatures d'électeurs réparties dans au minimum 6 régions avec un minimum de 500 signatures par région. mais su fekkee ni la ñuy laaj groupe bu bëgg a def liste indépendante dañ ko laaj parti politique yi tey ku dem ci nit ñi pendant 3 mois di wut ay signature électeur te amoo mataloo ci ñetti weer bu dee du ci ñetti semaine ngay gagné élection kon bu boobaa soo bokkul ci élection yi doo wax parce que boobaa dafay nekk une présélection démocratique tey boo demee France ñoom ay système parrainage la ñuy def ñoom ay élus ñooy def loolu mais ñun suñu Sénégal tollugunu fu ñu koy mën a defee ci ay élus mais mën nañu demander électeurs yi ñu def ko c'est plus démocratique de mon point de vue xam nga élection bii nu jëm lii may wax du ci appliqué wu mais ñépp dañu war a d'accord ci ne législature bii ñu jëm bokk na ci yi mu war a njëkk a lijjanti mooy yooyu bokk na ci li mu war a njëkk a lijjanti mooy yooyu ngir suñuy def beneen mu bañ a mel ni bii li nu war nag mooy di xàll ndax njiit loolu moo ko war li war njiit mooy di xool lu ñëwagul di seet li gën ci ab dëkkam. Nous avions donc depuis 2005 proposé des réformes institutionnelles ci biir réforme institutionnelle yooyu lii ma leen doon wax ci la bokk kon fexe ba ni ñuy demee ci présenter ay liste mu demee tëddee neneen nga xam dootu doon liste day doon ñu identifier des circonscriptions au Sénégal bu ñu identifier ay circonscriptions au Sénégal ñu seet kenn ku ci nekk ka nga bëgg a présenter nga présenter ko ca gox ba comme ni ñuy defee nawetaan yi xam nga nawetaan yi nit ñi dañoo xamante moo tax waa ji loo xereñ ci mbiru nawetaan bu la sa waa koñ yóbbuwul zone doo fa dem sa waa ASC bu ñu la yebalul zone doo fa dem bu la zone yebalul doo dem ca kaw kon à la base da ngay fexe d'abord ba nit ñi nga dëkkal wóolu la ndax loolu mooy ndaw ki lay yebal daf lay wóolu maanaam mënoo nekk ndaw te yow ki lay yebal xamu la tey bëri na tey boo doon wër ci Thiès nii yéen journaliste yaa ngi ni bu ñu doon wër ci Thiès di laaj waa Thiès ñan ñooy député Thiès ñu bëri duñu la ko wax man maa la ko wax ñu bëri mënuñu laa wax ñan ñooy député Thiès boo ko waxee ñu defee da ngay xas nit ki mais c'est parce que niñ leen di tànn la bu fekkoon bala ñu leen a tànn kenn ku ci nekk xacc kenn ku ci nekk war caa dugal kàddoom mais kon buñ ca jógee kooka di député nekk ci circonscription ba am fa siège am parce que comme ndawu nit ñi la di fa war di nekk nit ñi di ko fa fekk muy wax ak ñoom di dem di yóbbu seeni tawat lii député yi def di daw nit ñi ngir amoo koppar ci sa poche man proposé naa luy tax mu dakk nee naa gratuité du mandat parlementaire avec de simples indemnités de session nekkagul ci yoon bi mais je suis pour que mu nekk ci yoon bi et d'ailleurs même les députés ont intérêt à ça ndax tey la ñëpp xam nañ député day redistribuer day dem ba du yore maanaam moom bañoon a am salaire moo ko gën a arrangé moom parce que dina tax mu def liggéeyam du nëbbatu nit ñi te la muy jëlee ci indemnité de session comme kenn du ko jàppee alal nit ñi bu ñuy dem ci moom wax ak moom ci yëfu Sénégal lay doon du doon pour dem wuti fa dara mais ñëpp xam nañu jafe-jafe yi am ci Sénégal fu nit ñi yaakaare nga am salaire dañuy ñëw ci yow amul werante parce que yow yaa am salaire wala boo nekkee ci néeg bu lëndëm fu leer rek ngay gis
benn xoolal néeg bu lëndëm boo ñu ci defee trou bi gën a ndaw lumière dafa jaar lëndëm xam nga néeg bi dafa lëndëm këriis mais boobu trou boobu rek ngay gis. kon boo nekkee ci société boo xam ne jafe-jafe yi dafa bëri nit ñi ñàkk mi bëri maanaam fa amee lu fay toqe par weer foofu la nit ñi di gis parce que fa lay yaakaar di taxaw mais nit ñi seen yaakaar du foofu la war a taxaw seen yaakaar mi ngi war a taxaw ci ñi ñu tànn moo xam ñu nekk ci exécutif moo xam ñu nekk ci législatif mu doon ñoo xam ne suba ngoon guddi ci seen yitte la ñuy doon la ñuy nekk di ci yëngatu di ci daw ba ñooñu am ci lu ñu mën a téye bay toppatool seen bopp seen njaboot di yore seen mbiri bopp te duñ dem kenn di ko tàllal loxo c'est ça la révolution c'est ça fal askan wi fal askan wi mooy fexe ba am nit ñoo xam ne bu ñu demee ca assemblée nationale duñ fa nekkee leneen lu dul yitte askan wi mais pour loolu mën a am dafa aju aussi ci niñ leen di tànnee lu am solo la ah su fekkee ni da nga proposer gratuité du mandat parlementaire c'est vrai que day am ñenn ñoo xam ne day nekk problème ci ñoom parce que am na ñoo xam ne yaakaar naa caam mais maa ngi moom ñoo yarandoo PA yi caam mais toog cosaanoo Koumpentoum tey jàngale juum ma de ah waaw mais jamono boobu la ñu commencé théoriser gratuité du mandat parlementaire ba ñu nekk PA yi kii ma toogal nii di Adama Diallo ñoo fa nekkandoo woon xam na li may wax man li ngeen ma jàngaloon dara génnu ci sama bopp bi parce que li ñu doon jàngal lu am solo la moom mii Adama Diallo ñëw bokk ci li ñuy def moo ma yar ba may nekk PA yi am fukki at ak ñeent moom mii fii tey ji tudd maison du peuple mais siège du PA yi maison du peuple la tuddoon kon xam nga loolu am na fu mu jógee maanaam li ñuy wax ni dara changé wul ci li ñu gëmoon ci loolu lañ masa ne moom mii moo doon permanent bi may fanaan ci néegam Masmoud Diop bindal ma bool ak ku fay di fay ku may fóotal ak di ma jox transport may dem jàngi ñoom ñuy xool samay notes bu ma juumee ba am moyenne 14 sax dañ may sanctionné maanaam pendant 1 mois dootuñu la yónni loolu lañ lay wax du dëgg ñooña ñoo teeloon dugal ci suñu bopp ne député kenn waru koo fay te effectivement man dama gëm ne député waruñu ko fay parce que tey jëlal benn baykat boo yóbbu assemblée nationale muy fayee ko ay millions xam nga li muy gën a xintewoo mooy lan mooy chaque fois mu nekkaat député ngir di continuer di am xéwal yi mais bu fekkee ne dafa continuer nekk baykat di am rek indemnité de session yoo xam dina ko permettre mu def liggéeyu député am te continuer nekk baykat kon moom mooy gën a sawar ci situation baykat yi changé ndax xam na ni bu situation baykat yi changé wul situation du changé mais bu fekkee ne nekk député changé na situation mais attends mais moom day dem mu jéem a def tout ba nekk député te jéem a def tout ba du fa jógee te rayante yi ngeen di gis muy am ci investiture yeeg di am ci campagne yeeg di am ci kii rayante yi am li ko waral mooy parce que nekk député li mu neex a tax mais bu fekkee nekk député mooy nekk ndawu askan wi nekk surgaam ñu di la yabal ngay dem di leen waxal seeni coono mu metti bu boobaa dinañ wax nit ne la kaay nga bañ bis bu ñu demee ba député yi am njariñ dëggantaan buñ ko yokkoon def ko 500 sax nit ñi dañuy kontaan parce que day fekk ñu am njariñ ndax ki yor toolam am ay surga yi di def liggéey bu am solo mais day naan bu ma sañoon yokk ko mais bu fekkee ne waxtaan lañ fa nekkee ak jaaru ak léeb ak a maye mais li wérte wóor mooy mais du demee ni ñu bëggee ku boobaa waaja dootul na sawar di yokk ay surga parce que surga yi yokkuñu ko dañ ko wàññi noonu rek la mel kon ngeen xam fi ñu lal suñu démarche bu bees bii ñu am askan wi
présidente askan wi waaw ñoom ne dañ leen a yabaloon ci beneen tool waaw ndax jamono yi moom xam ngeen ni xew-xew yi moom ci biir dëkk bi li xale yi naan mooy loolu lii nu jëm ba tax ñu tudd fal askan wi lu mat a bàyyi xel la xam nga liste yi wax nañ ko bëri na lool ñiy tudd askan wi tamit bëri na waaye ñi ko bëgg a fal moom ñun la am déet waaw xam nga dafa am ñoo xam ne dañoo bëgg a jariñoo askan wi ñun dañ ko bëgg a jariñ te bu ngeen seetloo déglu tuuti di ngeen xam ne ci loolu lañ ne donc il y a exactement un an les 4 et 5 juin 2016 lañ ko taxawal ba ñu koy taxawal dafa am ay kuréel yu daje bokkoon na ci kuréel yooyu ñoo xam ne ñi ngi jóge ci aar waa Sénégal mooy bi ma nekkoon muy aar ak wàllu askanu Sénégal bokk ci kuréel yooyu bu ñuy wax alliance jëf jël bokkoon ci kuréel yooyu bu ñuy wax weer wi bokkoon ci kuréel yooyu mouvement yoo xam ne benn bu ci nekk dafa am foo bàyyi ko mu am ñoo xam ne dañoo bokk PDS te di ci bokk ba tey def seen groupe bokk ci ñiy sos fal askan wi mu am ñoo xam ne dañoo nekkoon ci parti bu ñuy wax réew mi ñenn ñi génn ca ñenn ña ne ca di def liggéeyu max te bokk ci fal askan wi mu am benn groupe bu ñuy wax GSS génération Serigne Saliou bokk ci ñu dem ba plus tard mu am yeneen kuréel yu ci ñëw am na bu ñuy wax parti politique la ñu koy wax force active pour un nouveau sursaut Sénégal muy FAN Sénégal te mooy parti bi nga xam ne ci 2012 moo porté woon candidature professeur Ibrahima Fall bokk na ci parti bu ñuy wax mouvement républicain sénégalais mu dokk ci parti yi jiitu ci Sénégal te Abdoul Aziz Paye jiite ko bokk na ci parti bu ñuy wax alliance des patriotes pour la justice et la solidarité te l'inspecteur des impôts bi nga xamante ni du trésor bi nga xamante ni moom la ñuy wax Gali Sarr jiite ko mu am benn mouvement bu ñuy wax alliance nationale alliance pour une nouvelle direction te le docteur Djibi Sarr jiite ko bokk ci fal askan wi tamit ak ñeneen ñoo xam ne dañoo mësul dugg ci lenn luy nuroo ak parti politique wala lu ni mel ñu dajaloo organisé wu am na ñu ñuy tuddee femme jàmbaar de Thiès bokk ci am na benn groupe boo xamante ne ay Baay Fall lañu sëñ Malick Fall jiite leen am na groupe boo xam ne ñu jege suñu mbokk xaadiri lañu di ci yëngatu te ku ñuy wax Ndey Soxna Mbay jiite leen am na suñu ay mbokk yoo xam ne ñi ngi yëngatu ci biir suñu mbokk chrétien yi te ku ñuy wax Madeleine Ngoné Jonn jiite leen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne bëgguñu ñuy siiwal seeni mbir te ñu ngi ci biir am na ñoo xam ne ñoom seen bopp PA yi lañ bokk te ñu ngi ci biir kon ay nit la yu dajaloo ay kuréel la yu dajaloo yoo xam ne ñoom dañoo am yaakaar ci gis-gis bi ñu am
ñu am yaakaar ci gis-gis boobu bëgg Sénégal tëddee neneen mooy la souveraineté appartient au peuple yàgg nañ ko wax mais mu mel ne souvent souveraineté boobu ci wax lay yem ñu ni il nous faut donc aller dans le sens de la réhabilitation de la souveraineté du peuple kon projet wu Fal Askan Wi mooy loolu réhabiliter la souveraineté du peuple restituer la République aux citoyens et remettre la citoyenneté au cœur de la République c'est ça le projet de Fal Askan Wi bu fekkee ne nit dañ koy woo toujours ci kaay fal ma te ku mu fal ba pare doo ko faale dafay jaadu benn moment askan woowu ci boppam jóg laaj lim moom nga xam ne loolu may wax ne dafa war a am député yi dañ leen war a tànne ci circonscription man maay proposer loolu ndax gox ba ña lay tànn xam ne yow mii la ñuy tànn mais man mënumaa nekk maire Thiès ba pare ne maa ngi dem di làqatu ci liste nationale parce que damay nekk candidat nekk ko ci biir Thiès waa Thiès laay wax bu ngeen bëggee ma yebal assemblée ngeen yebal ma su ngeen bëggul ma yebal assemblée du ma ko nekk parce que yéen laa nekkal yéen a ma xam yéen laay nekkal tous les jours yéen a xam lu ma mën ak lu ma mënul yéen a xam nu ma mel kon yéen da ngeen di wut ñu ngeen yebal man ci yéen laay ñëw ne leen yebal leen ma bëgguma ñu cotiser maanaam bëgguma waa Sénégal yëpp cotiser ñu dajale ko man ma dem assemblée yéen laa bëgg yéen ñi ma nekkal bu ngeen may yebal ngeen yebal ma maa choisir loolu parce que pour man c'est ça ma vision de Fal Askan Wi keneen ku doon candidat département Thiès da nga ma caa fekk ma def ko Ousmane Diop mii def ko ku ñuy wax soxna Mariama Dem def ko Fagay Ndiaye mii def ko ndax maa ngi ñoom ñoo bokk listu Thiès boobu moom mën naa leen ko wax waaw Talla Sylla Mariama Dem Ousmane Diop Fagay Ndiaye waaw bu ci yàlla andee yéenay gañe mais yemul ci loolu ñaareel bi ma wax leen ni am na kuréel yu bari yoo xam ne dañoo bokk ci Fal Askan Wi kon il faut ku ne gis ci boppam mais mu am xeet yu bari yu nekk ci Sénégal aussi nga xam ne ñii mën nañu lii ñii mën nañu lële ñii lii la ñu def ñee di def lële la ñu def mooy ki ñu def tête de liste muy Serigne Saliou Bousso mii toog doomu daara la ñu tàmbalee ko foofu waaw parce que nag daara yi ñooy jàngal ñi ne ci askan wi ñu jël doomu daara ça aurait pu être Serigne Moustapha Gaye il s'est trouvé que Serigne Saliou Bousso la mais ça aurait pu être Serigne Moustapha Gaye parce que dañu bëggoon mu nekk doomu daara ñu teg ci jigéen pas n'importe quel jigéen ñu teg ci soxna Maymouna Dieng loola wax nañ ko ca convention ba mais liste bi nañu ko toppee di nga gis ne diw mi xëy na pàcc bi nga xamante ni nekk na ci biir Fal Askan Wi moom moo tax ñu tànn ko mais di nga gis koo xam ne nekk na ci liste titulaire yi te maanaam ba ilaa yow mi di mosuloon imaginer dina nekk ci liste titulaire man ma seet ñoo xam ne samay xarit lañu benn ñaar samay collaborateur lañu ñett suñ ma doon dénk tey ay poste yoo xamante ni yu ñuy joxe la ci état ñooñu laa koy dénk ñooñu ñëpp suppléant laa leen def bu ko defee su ngeen jógee gis ku mel ne ki nga xam moom mooy président du comité électoral national di Masseck Birane Seck qui a été mon directeur de cabinet à la mairie nekk secrétaire général de la ville mais moom mooy tête de liste des suppléants ba pare nag war a jóg di campagne pour ñeneen falu pour wane ni quoi mooy kooku bu la nee damaa bëgg a fal askan wi doo ko weddi parce que ñun dañu bëgg lii xew ñu xam ne c'est une révolution qui est en marche am na loo xam ne sénégalais dañoo demoon ba suur ci am na loo xam ne sénégalais dañu demoon ba doyal ci am na loo xam ne sénégalais dañu demoon ba maar ci
loola moo waraloon élection yu mujj yu ci bëri da ngay gis abstention bi élevé parce que nit ñi dañ cee gisatul woon seen bopp. tey ki nga xam mooy Papa Abdoulaye Diop te nekk directeur de campagne mooy le dernier suppléant parmi les hommes. Youssou Diop mandataire et l'avant-dernier suppléant ci góor ñi te pourtant moom mooy dox yenn yi et cetera et cetera. donc loolu soo ko xoolee da ngay gis ne par rapport ak la ngay gis ci yeneen i jataay ak yeneen i liste ak yeneen i groupe yeneen i mouvement ak yeneen i parti politique da ngay xam ne bokkul. nit ki day xam li ko tax a jóg lu mu ñun li ñu tax a jóg mooy représenter notre peuple li ñu tax a jóg mooy fexe ba élection yii ñu jëm ñu leeralal askan wi lan mooy li nar a xew lan la parce que dafa bëri ay wax yoo xam ne soo ci teyluwul maanaam sa tànn du yomb ndax dañ dul wax nit ñi ni mu demee élection bii ñu jëm concerné wul président Macky Sall élection bii ñu jëm concerné wul président Macky Sall président Macky Sall élection 2019 bu présidentielle moo ko concerné. mu mel ne dafa am ci biir coalition yi ñoo xam ne maanaam seen discours day nax askan wi parce que am na ci ñenn ñoo xam ne dañoo xam ne am na ci biir Sénégal ñenn ñoo xam ne moom Macky Sall kontaan nañ ci moom ñoom si liggéeyam neex na leen ñooña jóg di dem ci ñoom ne leen dooleel leen ñu su ngeen ñu dooleelee ñu dooleel Macky Sall mu am ñeneen ñoo xam ne xam nañ ni ci Sénégal am na ñu bégul ci liggéeyu Macky Sall ñooña jóg dem di leen seeti ne leen dooleel leen ñu su ngeen ñu dooleelee ñu néewal doole Macky Sall ñaari discours yëpp discours yu nax askan wi la te ñi koy wax ñu ci bëri ñoom dañoo mës a nekk ci bennoo ñoom seen bopp te ñoom ba ñuy dem ci bennoo man dem ma woon te boobu la dem neex maanaam bi Macky Sall di doog a nekk président ñoom ñëpp a nga fa woon man ma bañ demuma parce que du ma def lu ma gëmul man maa ngi commencé di jokkoo ak président Macky Sall bi ma nekkee maire parce que c'est un devoir maanaam wax bii nit di wax jëmale ci man dama koy faxas parce que du ma topp ndax wolof moo ne weddi du dindi tuuma dafa wax yegg tontu yeggu fa waaye da caa tegit ne tontu du forox waaye am na leen lu mu ca teg lu yàgg dëgg la te lu dul dëgg du yàgg bi ñu demee ba yegg ci cëppaandaw ji ñu defari liste gis nañ ni fal askan wi taxaw na te day dem yeneen étape yi ci topp mooy dem ci nit ñi wax ak ñoom mais ce n'est pas parce que yow yaa ngi wax bu responsable que da nga fekki nit man am na loo xam bu ma ko defoon waa Thiès dañ may jéppi man en tant que maire de Thiès mooy man ma xam ne Thiès lu bari jagul te jagul nag ndax ñi bëgg làmp yu leer ñi ngi fi te amuñu ko ñi bëgg seen mbalit dem ñi ngi fi te amuñu ko ak leneen xoolal ba ñi ñu doon dimbale si mbalit mi arrêté ba léegi ni programme national de gestion des déchets ba mu tollatul fa mu tolloon ba léegi ni yaa ngi gis mbedd yu bëri ñi ngi am jafe-jafe suñu amul moyen yu ñu mën a recruter ay nit jël leen ñuy defaraat mbalit yi mbedd mi comme ni ñu ko daan defee lan la ñuy def loolu nan lañ koy lijjante kon su fekkee ne maire dafa war a wax ak ministre de la gouvernance locale da koy def su dee loolaay lijjanti mbir ma su maire waree wax ak premier ministre da koy def su maire waree wax ak président de la république daf koy wax ça lu jëm ci relation institutionnelle la te loolu amu ci problème je n'ai aucun problème par rapport à ça il m'arrive
parfois ma jot rek ci waxu nit mais man du ma leen déglu yàlla xam ne ñi wax loolu du ma leen déglu du ma leen lire du ma leen seetaan mais bu fekkee da nga am lu mel ne alerte Google boo ubbee sa mail di nga tombé ci benn titre du ma ko ubbi nag parce que man lu ñaaw du ma ko seetaan du ma ko wax du ma ko lire waxuma lu jëm ci man de lu jëm ci ku mu man ci doon waaw man boo duggee ci site internet ñu def benn titre di wax ci yëfu jàmbur di wax ci nit du ma ko lire bu dee image la du ma ko seetaan bu dee lu ñuy déglu la du ma ko déglu loolu man la mais léegi-léeg nga toog kenn ñëw wax la ko te xamul ne yow bëggoo ko dégg te pourtant 90% dañuy wax loolu billaahi ku fa jaaroon ci fi ma jaar waxutoo sa waxu Sénégal quand on n'a pas été de certaines batailles le minimum d'honnêteté et de courage consiste à reconnaître la valeur et l'exemple de ceux qui ont souffert mais souffert dans la dignité en regardant le peuple droit dans les yeux, les poches vides certes, mais avec la dignité de l'homme honnête. suñu kilifa yu baax yi fi jaaroon yépp ku ne waxal nañ la dafa am benn boroom xam-xam buy wax ne nee na moom dafa nekk France arabe la nee na mu nekk France nee na benn waay ñëw ne ko sale macaque retourne chez toi nee na ma xool ko reetaan ko ne ko mais j'y suis ah dafa ne ko wax ko baat bu ñaaw ne ko ñibbil sa dëkk nee na ma xool ko ree ko ne ko maa ngi fi comme waa ji xamul ne fi laa dëkk ma ree ko rek ne ko maa ngi fi xamatul lu muy wax waa jooju moo nettali mu ni yonent bi saa sallam nee na mas na nekk ak Seydina Aboubacar nee na mu am ñu ñëw di wax yonent bi lu ñaaw di ko wax nee na Seydina Aboubacar moom mënu ko supporter nee na yonent bi saa sallam nee na réagirul nee na Seydina Aboubacar mënu ko supporter ba benn moment mu jóg tontu leen nee na yonent bi jóg dem nee na mu dab ko ne ko yaa Rasulallah lu tax nga dem mbaat da nga mer ci li ñuy def mu ne ko déedéet ne ko feek tontu woo woon malaaka yi ñoo ma doon tontu te déggoo leen waaye ba nga ci dugalee sa kàddu lañ ci génn nee na am na loo xam ne yàllaa koy lijjantil boppam mais boo ko bëggee lijjantil sa bopp yàlla génn ci kon dama leen di ñaan yéen tam ci lii nu jëm ku mer bokkoo waaw amul xuloo amul werante yàlla xam na ni fan yële vraiment tegal nañ ma fi ay wax si rajo mu mel ne damaa demoon Mbàkke ci dëkku kii di fa waxu Idrissa Seck te conférence naa ba mu jeex tudduma ko bi mu jeexee moom sëriñ bi moo ma ñaan ne ma journaliste yi maa dëkk ak ñoom xam naa ne bëgguloo di def ay interview mais may ma rek nga def wax ak ñoom parce que danga ma fi bàyyi ak ñoom ci kanamu ñépp laa defee interview mu dem ba interview bi jeex lañ ma laaj ne ma waa yow comme ndegam sëñ Saliou Bousso mooy tête de liste nationale yow fooy présenté wu man leen Thiès waa ji ne ma xanaa kon yow kon da ngaa décidé jàkkaarloog Idriss Seck ma ne ko déedéet moom moo décidé jàkkaarloog man ndax man je suis candidat depuis le 12 mars mu ne ma kon dina metti de moom moo ma ne bu dee moom la dina metti ma ni ko non du metti boobu gën a yomb parce que bëggul moom moo ne ça m'intéresse pas booy xëccoo koo xam ne ça m'intéresse pas boobu yombul loolu laa wax di ma ni koo xam ne lii bëggu ko boo ko defee maire mu tuxu soo ko defee président conseil départemental mu teggi soo ko defee député du fa tege ma ne moom président la bëgg te jotagul loolu laa wax di lu fi ñaaw lan waaw lan moo ci ñaaw voilà pour ngeen comprendre ne li ma leen di wax man maa ci jiitu vraiment bëgguma ñu tudd kenn ci campagne bi mën nañu jàpp sax ne amuñu adversaire
askan wi moom yëfam di ko dénkaane ñun moom la ñuy waxal maanaam ci quartier yi moom la ñuy waxal bu ngeen ko jàppoo noonu xeex du am xuloo du am werante di am taalante ay kër du am parce que warul am na kenn ku nekk jóg seeti mbokkam xaritam dëkkandoom am di jàmmam camarade de promotion collègue am kenn ku ne na bay waaru boppam nekkuñu ci def ay xumbal ak i tànn béer loola bu ñu amee weccet bu ñu nar a def ci loolu nañ ko dimbalee ay néew ju doole lii laa bëggoon a wax ak yéen di leen wax ni su nit ñi àndeek dal organisé wu dox bi li Adja may mën a di wax dox bi dox ko doxu max nag yenn saay doxu max bi da ci am solo le travail de termite dugg ci ruq yi dem seeti nit ñi waxtaan ak ñoom maanaam meeting yi mën naa bañ a bëri réunion yi mën naa bañ a bëri na kenn ku ci nekk bay waaru boppam bu kenn ku nekk bayee waaru boppam résultat dana feeñ incha allah lii daal laa amoon lu ma leen bëggoon a wax di leen sant di leen gërëm ci ubbitewu ndogu askan wi mu mel ne à partir d'aujourd'hui gaa ñi dañ koy lawal bu subaa du ñàkk xëy na ñenn ñoo xam ne dañ ko ñi fiy daje ñoom daañ ko waxtaane mu am ñenn ñoo xam ne danañ dem ci seeni kër waxtaane fa jërëjëf